bisimila daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp daanaka yéenekaay yépp li tukkee ci mbañ gàcce yi démb ca lañu xëy tey yor bi ne la ci génn mooy 60% lañu fale Bassirou Diomaye Faye kon gagné na ci premier tour élection présidentielle bi doon am démb yéenekaay bi ne Bassirou Diakhar Faye mooy juróomeelu président de la république bu Sénégal yéenekaay bi ne ña far ak moom démb ci réew mi yépp jubilé nañu waa kër Amadou Ba nag journal bi ne njàqare lañu nekkee Walf Quotidien ne ko la ca gën a neex nag mooy Bassirou Diomaye Faye bésu anniversaire am ci lañu ko fal président de la république bu Sénégal waral yéenekaay bi ci xëtam gu njëkk ne ko happy birthday Mr President. Sud Quotidien ne Diomaye mooy surprise du chef yéenekaay bi del siwaat ci lu tukkee ci élection présidentielle bi doon am déemu ñaar fukki fan ak ñeent weeru mars journal bi ne tendance yi njëkk génn Bassirou Diomaye Faye la jox bopp ci boobalépp élection Ousmane Sonko liet naawam bi yéenekaay bi ne dafa dóor Amadou Ba dóor yu méttee métti daanaka ci gox yu mag yépp Vox Populi tuddee loolu razzia wu Diomaye Faye mi feete premier tour feete wala itam anniversaire am Amadou Ba ak Benno Bokk Yaakaar yéenekaay ba ne ña ngay am yaakaar ne bu yëf ya méttee ba métti deuxième tour daanu fa dem bi ne ci guerrub chiffre maanaam ay xayma ci la nu jëm diggante Diomaye Faye ak Amadou Ba ñoom ñaar ñooñu ñëpp nag yéenekaay bi ne lànk nañoo wax ci résultat yi mbaa tendance yi jot a génn ndax jàpp ne posture républicaine bi ñu war a am mayu leen ko waaye ñoom ñëpp it yéenekaay bi ne tey jii la ñu joxe dig daje ngir yëkkati kàddu ci li tukkee ci mbañ gàcce yi démb la témoin ne la ca tukkee du leen dudul Bassirou Diomaye Faye mooy président de la république bu Sénégal bu bees bi yéenekaay bi ne Diomaye gagné na élection yi ci 54,7% Amadou Ba journal bi jox ko 34,8% le témoin yeggee ñu it félicitation yi Karim Wade yëkkati jëme ci njiitu réew mu bees mi di Diomaye Faye l'observateur ne Diomaye moom dañu kaa plébiscité askan wi yépp moom lañu jox bopp daanaka journal bi dikk ci tendance yi gën a diis ak duma yu mitti yi ci am muy ay écart yu mag a mag yéenekaay bi it yeggee ñu félicitation yi jóge ci candidat yi jëm ca Bassirou Diomaye Faye l'observateur it gis ne gox yu mag yi ci réew mi yépp démb daanaka ci feet lañu ne woon di jubilé teg ca mel ni ku naan ñoo yaay ndax bi lépp élection référendum sax la mujjoon a nuru Touba ak diaspora nag l'observateur gis ne ñoom ña ngay wéy ba tey ci seen position anti pouvoir maanaam lu jëm ci nguur ak ñamo àndal waxuñu ca dara Idi Khalifa ak Gakou yéenekaay bi lem wax ca ñoom mooy la triste fin des Mohicans maanaam ñooña jeexal nañ te ni ñu jeexalee sax moo triste le réveil ne li jeex dëgg kay mooy système bi journal bi ne Diomaye système bi ci boppam la bale gannaaw élection présidentielle bi am démb yéenekaay bi ne tendance yi njëkk a génn ak résultat yépp Bassirou Diomaye Faye la jox ndam fukki candidat ak juróom journal bi ne félicité nañu ko moom Bassirou Diomaye Faye Amadou Ba candidat Benno Bokk Yaakaar bi nag le réveil gis ne ma ngay hésité ba tey enquête mel ni ku naan jarta hésité leer na yéenekaay booba ne Bassirou Diomaye Faye grande razzia la def maanaam lépp la roñ direct news ne moo taxit ma nga ca yoonu pale ba moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye le quotidien it gis Diomaye ca bopp ba bam sukkandikoo ci tendance yi njëkk waaye farandow yi Amadou Ba yi neenu ñoom bu yëf ya méttee ba métti danañu dem deuxième tour candidat yu bari nag jàpp nañ ne yëf yem na ci premier tour journalu Madiambal Diagne bi ne moo taxit félicité nañu Bassirou Diomaye Faye libération it loola la wax ne candidat yu baree bari abdiqué nañu ci kanamu Bassirou Diomaye Faye maanaam tëdd nañu nangu ne duma na leen duma yu métti Khalifa Sall Déthié Fall Mame Boye Diao Anta Babacar Ngom Mamadou Lamine Diallo professeur Daouda Ndiaye Pape Djibril Fall Serigne Mboup Ali Ngouille Ndiaye Thierno Alassane Sall Malick Gakou ñeneen yéenekaay bi ne ñoom ñépp nangu nañu ndamal Bassirou Diomaye Faye miñ doon xëccool Sénégal daanaka gox yu mag yi ci Sénégal yépp it libération ne Bassirou Diomaye Faye ko gagné Ndakaaroo ca raw fii nga xam ne Bassirou Diomaye Faye lépp luy commune roñ na ko Fuuta nag yéenekaay bi ne moo leen jaaxal ndax ba tey Fuuta ngay wéy di doon yëfi Benno Bokk Yaakaar Mimi Touré mel ni ku naan bu yeboo waaye ñun gagné nañu ci 57 wala 58% game is over la Mimi tëjee kàddoom yooya Amadou Ba yéenekaay bi ne am na kàddu yu mu yëkkati démb ca siège APR gam demoon waaye dig daje gim jox taskatu xibaar yi tey jii la ci altine ji bu mi di jotee point actu dëggal ko ne Amadou Ba tey lay wax ci élection beeg résultat yi ci génn waaye yéenekaay booba la mu gisagum mooy Bassirou Diomaye Faye moo ne ca bopp Amadou Ba nag fi mu ne siisu lay def ak a lànk wuuteeg yeneen candidat yi yéenekaay bi ne ñoom ñëpp félicité nañu Bassirou Diomaye Diakhar Faye Diomaye mooma yéenekaay bi gis ne centre yu mag yépp daanaka moo ko gañe Amadou Ba nag journal bi ne moo gañe Matam gañe Fatick ak yenn dëkk yu fare ci Afrique journal bi noppi ca loola wax ci élection beeg ni nu ko organisé ne Mactar Cissé am na ci ndam yéenekaay bi ne li coow liy bari bari ministre de l'intérieur amal na organisation bu mucc ayib te itam kenn mënta wax ne élection présidentielle bi leerut Mactar Cissé ca laas naan la ko waral mooy Sénégal moo jiitu sunuy intérêt yi bopp laas dikk ci élection présidentielle baak la tukkee ca mbañ gàcce ne tendance yu bari yu génn Bassirou Diomaye Faye ne ca bopp ba ca Ndeela Fall mi ne ci bopp DG lii quotidien ma ngi koy jaajëfal ak di ko waaw góor yéenekaay bi ne li coow liy bari bari it ci moom ca Ndeela Fall amal na élection yu mucc ayib élection yu kenn amul loo cay teg Khalifa Sall ak Idrissa Seck fa leen yéenekaay ba teg ci élection présidentielle bi mooy cañalaj daanu ba nërmeelu daanu googa Benno Bokk Yaakaar moom lay bañ directoire de campagne bu Amadou Ba ña ngay wax ca Le Soleil waxi deuxième tour journal ba yëgal ñu ne mission CEDEAO wane na mbégteem ci organisation élection présidentielle bi waa Sénat it ña ngay rafetlu élection baak nanu ko tëgge président Macky Sall ca Fatick ga mu ne woon yéenekaay bi ne yëkkati na fa ay ñaan ne élection bii la cay tukkee yàlla na doon li gën ci Sénégal kanuy falit doon ki gën ci réew mi source aanaan fal nanu Bassirou Diomaye
Jomaay Fay ba noppi yéenekaay bi ne ña ngi koy jox 57 ba ci 58%. loola lañu jàppoon démb boori 22h ay statisticiens itam yéenekaay bi ne def nañuy xayma loola lañu gis daanaka réew mi quotidien gis Bassirou Jomaay Fay ca kanam mu jiitu gaaña lu baree bari sànni karawaas. journal bi ne élection bi doonte amoon nañ ci tiitaange waaye ca cëppaandaw ga am na ci jàmm amit ci dal daanaka ci réew mi yépp. askan wu Sénégal woneeti na démocratie gi mu làmboo ak jàmm ji ñu yàgg doxee ci élection présidentielle. élection bi nag la ca candidat ya wone woon ni programme moom la professeur Mounirou Ndiaye di jàngat ca boobaleb journal. bés bi le jour la mu def nib jàngat ci premier tour élection présidentielle bi doon am démb mooy Jomaay mooy président yi. yéenekaay bi ne Jomaay mi yey plan gagnant bu Ousmane Sonko. Amadou Ba nag journal baa ngay dikk ci defetam bi nu programme. Khalifa Sall moom ma ngay wéy di daanu ci gëti yéenekaay bi gis Idrissa Seck it ci raayu retraite. parti démocratique sénégalais mi tegoon ci Jomaay it yéenekaay bi ne gañe na. passation bi kenn xaarut woon muy jokkalante lenge gi journal bi ne boo mayiwul diggante Macky ak Jomaay lay am. Amadou Ba moom ma ngay wéy di gëm ne deuxième tour dana am loola la wax ca boobaleb yéenekaay bi gisit ndaw ñi am taxawaay bu mucc ayib ci élection présidentielle u démb gi. gannaaw élection booba l'info gis na Bassirou Jomaay Fay ne ci yoonu pale bay dem. tribune moom la mu gis mooy système bi ci boppam moo jeex. yéenekaay bi ne Bassirou Jomaay Fay nag ñu ngi koy xaar gannaaw ba nu ko falee ci wàllu gouvernance waaye itam transparence ak sàmmonte kàddu gim jox askan wi xëy ndaw ñi. yéenekaay bi ne lu nar a diis la ci kaw Bassirou Jomaay Fay. pétrole beeg gaz bi mooy enjeu ci jamono ji ñu falee Bassirou Jomaay Fay. Bassirou Jomaay Fay mooma l'indépendant gis ca kaw gaaña gannaaw élection présidentielle bi. Karim Wade ma faroon ak moom ca boobaleb élection jàppale ko ma ngi koy félicité ca boobaleb yéenekaay. koski itam di kuréelu société civile bi yëngu ci wàllu élection ña ngay rafetlu ni nu tëggee bi lépp wote gannaaw wote googa ak la ca njëkk a tukke di xeeñ ndamal Bassirou Jomaay Fay mi Les Échos ne mooy juróomeelu président bu Sénégal. journal baa nga ñuy xamal ne moom Jomaay ak Ousmane Sonko patt lañu def wuuteeg seen farandooye. journal ba ne ñooñe moom seen mbégte mënuñu ko woon a nëbb démb lañu ko fësal ca siège Jomaay président ak fépp fu nu ne ci réew mi Vox Populi gis ne taw bi wàcc démb dafa yokk ci xar mi karaw ndax booba jamono ñu doon jubilé ña nga ca mbedd ya waaye naka la loola am yéenekaay bi ne danoo gën a yëngu ña nga doon jubilé gannaaw ndamal Bassirou Jomaay Fay. Jomaay mooma sax këram yéenekaay baa ngi ñuy yëgal ne gendarmerie wattu kaaraange ga. bugaan booba jamono ca la tribune ma ngay ñaan yàlla wattu njiitu réew mu bees mi wattu it Sénégal. journal bi it yeggee ñu félicitation wu daanaka ñiy yëngu ci wàllu politique yépp ci réew mi jëm ci Bassirou Jomaay Fay. journal ba bam noppee ci mbiri Bassirou Jomaay Fay ñëw na ci mbiri Amadou Ba Idrissa Seck Khalifa Sall ak Serigne Mboup ak ñeneen ne ñooña seeni bureau de vote sax tekki woonu fa lu bari ndax ñoom ñépp lan fa daan. kenn ci candidat yi di Mahammed Boun Abdallah Dionne réew mi quotidien di ñu yëgal ne booba jamono moom wote sax defu ko ndax yaramam moo sutante woon ban mujjee koo yóbbu bitim réew. critique moom booba jamono sax far na koo tàgge waaye ay mbokkam ak ñamuy àndal ci wàllu politique weddi boobale xibaar ne Mahammed Boun Abdallah Dionne doonte yaramam sutante na waaye mi ngeeg bakkanam tey ñaan ñépp ñaanal ko mu wér ba dellu si waat ci njabootam. équipe nationale bu Sénégal stade gis ni cadre yi ci boppam ñoo nar a dellu si ci jonganteb xaritoo bi war a dox diggante Sénégal ak Bénin ci talaata ji. kenn ci cadre yooyu Sadio Mané stade na yem naak ñaa ak Papi Cissé ci biir yu mu dugal ci sélection. Aliou Cissé sélectionneur national stade ne moom jëfandikoo na téeméeri joueur ci juróom-ñeenti at waral yéenekaay bi tuddee ko centenaire. ca loola la ñuy taxaw ñun tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah.